ndeysaan da nga bëgg a yëngalati rek ndeysaan loolu Diofior ndeysaan loolu Diofior la ñu jox dëkku lamb la ndeysaan yóbbu ñu Diofior dañu dem Diofior ndeysaan ndeysaan ale mam Fade Fouta Ngouta naate Mama Ndiaga Ndiop Diofior boobu la mu Diofior ndeysaan boobu la mu Diofior neex na ndeysaan nee naa la ku fa dugg génne fa drapeau jàpp leen ne dina doon mbër ndeysaan dëkku lamb la lamb dañ ko kaa ji dëkku lamb la ndeysaan dëkku Pa Ousmane Dem ndeysaan Ousmane Dem Roog ndeysaan dëkku Ablaye Dioma ndeysaan kan dëkku Lamine Gueye ndeysaan ak kan dëkku Mame Sali ndeysaan Fay Ndiaga ak kan dëkku Nasuba ndeysaan Fay ak kan dëkku Abbas ndeysaan Fay ak kan dëkku Matar Yaranka ndeysaan Fay ak kan dëkku Mama Jamla ndeysaan Fay ak kan oh dëkku Ma Xamat la ndeysaan ba ci nouvelle génération bi Ibou Ndiaye Diofior Oboli ak kan Mamadou Lamine Sané Doudou Sané Fay ak kan oh Babou Sarr Ndamal Daaru Fay dëkku lamb la ndeysaan nga ne ma ku fa jaar sax doon lamb la xanaa moo tax ma doon lamb la def naa ma juróomi at ndeysaan oh lala day neex loo ci teg mbasa mbasa